ba tey ñu ngi jël réaction yi fii ci Kër Ndeye Cheikh coordinatrice Pastef La Rochelle ak Rochefort ñu nekk le grand patriote Moustapha Mbaye ngeen koy gis ci ay vidéo yi nga xam ne ñu koy faral def mu nekk vidéo yu am solo. voilà Moustapha maa ngi lay nuyu. Alaajaas maa ngi lay siyaar. delloo ziar bu baax. mais Moustapha li ma lay laaj mooy naka nga gisee décision courageuse ak historique bi nga xam ne juge Sabassy Faye jël na ko fële ci Ziguinchor ngir réintégrer le président Ousmane Sonko ci liste électorale bi ñu ko génnee. waaw bon déjà man li ma si njëkk remarqué mooy le fait que nit ñëpp kontaan alors que waa ji liggéeyam rek la def. bu ñu demee ba nga xamante ne léegi juge day def liggéeyam normalement. yaa ngi comprendre léegi nit ñi di jubiler di ko féliciter. et pourtant il a fait que son travail. moom dañ koy fay pour mu liggéey lii mu war a liggéey. moo lay wan ne rek ñun lu ñu yor du ab réew. réew boo xamante ne nit ki day def liggéeyam normalement léegi ñu koy féliciter. c'est-à-dire yow facteur bi da nga koy jox mu dem si boîte aux lettres bi dugal fa lettre bi ñu tàcc ko. dafa mel loolu la waa ji def dafa def liggéeyam ñëpp bu ko féliciter moo lay wan ne ñun yoruñu réew. beneen kii bi nag leneen lu ma si bëggoon wax mooy xel xaw na dal parce que au moins xam nañ ne léegi que nekkul juge yëpp a jeng nekkul juge yëpp la fukk yóbbu. voilà donc au moins am na ay juges yoo xamante ne ñoom ils sont restés dignes et te ñi ngi def seen liggéey nu mu ko waree. waaw léegi ñoom nee nañ dañuy def appel quoi léegi noo gisee appel bi gars yi nee nañ match aller retour la de. bon xam nga man moom daraam duma bett. mooy waa ji nga xamante ne moo ñu jiite. Macky daraam bettu ma même bu defee appel dem forcer appel ñu retourner waat décision bi duma bett. gars yi dem lundi sax ñu ne leen jox ñu leen fiche de parrainage duma bett c'est-à-dire man dara mënuma bett ci moom. man daal instant li ma neex mooy xam naa ne nekkul juge yëpp la ñu corrompre waaye nag Macky Sall fu mu mujj ak ñun moom c'est-à-dire luñ lépp ne Macky Sall saa yu ne sañul lii rek def na la ko raw ba taxaw di xaar leneen. xam nga kooku daal moom bon maanaam Macky dafa mel ni yàlla rek a si des daal. kon daal yow dara du la bett daal. non man Macky moom saa xaw ma kan mais man moom daraam dootuma bett. waaw kon léegi lan ngay xaar nag yow fu mu nekk nii ci patriote yeeg yooyu noonu. non man moom dafa am benn affaire boo xam dama ko gëm. après nag nit ñi mun nañ bañ a bokk gëm-gëm. waaw man dama gëm ne ay vote ay élection ay yooyu noonu jëlewu fi Macky. mënoon na fi jëlee yeneen président yi ndaxte ñooñu am na lu ñuy jomb. mais Macky Sall gëmu mën a urne moo ko fiy jëlee man loolu laa gëm. loolu nga gëm ba léegi nii yow. population bi bu ñu wàccul dëggal seen bopp jëlee fa Macky Sall Macky du fi jugee. man loolu laa gëm du candidat Macky du fi jugee laa la wax man waxuma la candidat du candidat man loolu laa gëm Macky Sall du fi jugee. mais ay weer ci des. gëmuma élection gëmuma ne dina am gëmuma ne ay urne moo fi jëlee Macky Sall sama gëm-gëm la man la engagé Macky Sall population bi ñoo fi mën a jëlee. amul leneen lu ko fi mën a jëlee. jaajëf Moustapha jaajëf.